al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai wa sayyidi almursalina sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammad annabiyi lumi tabibi qulubina wa ajsamina wa arwaxina wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi cheikhina ahmad alxadim alayhi akbaru ridwanillahi taala albaqi alqadim wa ala jamii ummati kullihim ajmaina ila yawmi ddin amma baadu mbokki daara ji ñi ndokkeel ñëpp ci ndorteel atum jullit mi muy atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar di ñaan suñ borom def ko muy atum jàmm atum tawfiq at moo xam ne suñ borom dañ ci xiirtal ci jàmm yàlla ba faw te dox ci suñ diggante ak cheytaane ak lépp lu yàq adduna ak àllaaxira amin bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di baalu ñëpp ak di leen baal di ñaan suñu borom yokk ñu tawfiq di del si rek ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen nekk ci diggante laaj ak tontu ci tawfiqi suñu borom ak ndimbalam insha allahu taala. sëñ bi nee na day laaj ndax ab yéefar bu jëlee dara ci alalam may ko kenn mu dib jullit wala mu ñàkk a doon jullit waaw kam ko may waaye aji maye ji moom yéefar la ndax aji maye ji dana am tuyaaba ci loolu mu may nit kooku noonu ci alalam. loolu rek la bëgg a wax ni mu ko waxee moom ci laaj bi dafa xaw a gudd waaye tënk gi rek mooy lii ma wax nii day laaj ba xam ab yéefar bu dépensé dara ci alalam ngir jëmmi yàlla la ci jublu xëy na jubluwut kooka sant ko wala dara waaye da koo may kooka rek ndax dana ci am tuyaaba wala déet. ñu koy tontu ne ko déedéet nit ki fi ak waxut ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mën di def du ci am tuyaaba lépp niil lay doon waaw yàlla incha allah musal wa man yakfur bil imaani faqad xabita amaluhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin waaw fii ak nekkul jullit rek lépp lu mën di def itam neen lay doon waaw moom ñàkk a jëf ñooyam waaw ab coono kese la ciy jële yàlla incha allah musal wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq. sëñ bi nee na day laaj soxna soo xam ne borom këram dafa tukki mu dem ba sonn ba mënatut a muñ bëgg a ñaan baat ngir xëy na yéeg-yéegu soxla ko ànd ak moom daal moom dab na ko lool muy laaj ba xam nag sañ naa ñaan baat ngir mën a am beneen borom kër bu mën a seqal muy laaj ba xam loolu dagan na ñu koy tontu ne ko kay waaw da koy war sax bu demee ba ragal ci boppam njaalo ba jàpp ne mën naa def lu neexul yàlla kon bu baax farata la ci moom mu ñaan borom këram baat daal di ay daw daal di amaat beneen borom kër balaa muy dugg ci lu neexul yàlla. teg na ci beneen laaj muy nee na dafa am ku ko wax ne ko am na jumtukaay bu mu koy jaay boo xam ne am na nu mu koy jëfandikoo day mel ne borom këram day mel ne góor a ngi sëy ak moom waa day am nu muy jëfandikoo jumtukaay booba ba di ci mën a am bànneexu ku borom këram di sëyal muy laaj ba xam jumtukaay boobu dagan naa jëfandikoo wala déet. ñu koy tontu ne ko déedéet suñ borom subhanahu wa taala day wax ne faman ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aaduun bi mu waxee ne di tagg gaañu baax ñi daan ne ñoom kat dañuy sàmm seeni pëy lu dul ci seeni soxna wala ci seeni jaam yiñ moom ci jamono yi jaam di am kon day mel ne bànneexu daal ci noonu la dagane waaye bànneexu ci sa bopp loolu daganut loolu ku nekk xam ne lu ñaaw a ñaaw la moo góor goo xam day fo ci ay zakaram ba ndox génn ñooyam rek ñu koy tuddee istimna la rek xam naa li mu bëgg a wax noonu mooy li ñuy wax istimna rek moo xam ci góor la wala ci jigéen yëpp dafa xaraam yàlla incha allah musal wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq.
sëñ bi mel na ne ay baati wolof lay laaj ndax nee na day laaj lan moo teqale diggante mokkal ak takk ak miin. loolu ñaare ci am njàng lay doon ñu daal ne lii kat jàng naa ko ba takk ko wala nga ne jàng naa ko ba mokkal ko wala jàng naa ko ba miin ko. waaw ñu koy wax ne ko ñetti baat yooyu benn bokk ci ak moroomam donte nag mënees na leen a jaawale waaye bokkuñ. waaw ndax miin mooy loo miin rek loo xam ne miin nga ko bu baax a baax ak doonte mënoo koo tari mooy mënoo wax lépp te doo ko xool mooy miin nga ko lu ci ëpp luñ ci wax danga ko mën a eggale ak yu mel noonu da nga mën di jàng léeg-léeg di xool feneen yu mel noonu doonte lépp moom mënoo koo taree ndoo te doo ko xool loolu ak miin la mooy miin nga ko rek. bu ko defee saa boo xamee ne mën nga koo tari te doo ko xool loola des na ko tudde takk des na ko tudde mokkal. kañ lañ koy tudde takk mooy bu fekkente ne mën nga koo tari te doo ko xool waaye nag boo toogee ab diir bu yàgg te xoolaatoo ko mën nga koo fàtte wala boog jamono bi nga koy tari bu fekkente ne yaa ngi taxawee mën ngaa gàkk. loolu mooy takk nga xam ne day mel ne mokkal la gu dëgërut mokkal gu dëgërul la moom la ñuy tuddee takk. léegi mokkal nag bu ñu ko waxee moom ñaare mokkal gu mat sëkk lañ koy tuddee doonte takk moom xeet la ci mokkal ndax saa boo xam ne mën nga ko tari te xooloo ko rek loolu mokkal la waaye bu fekkente ne nag dafay yem ci rek ne faaw da ngay baral te doo ko gëj a xool bu fekkente ne boo ko gëjee xool boo ñëwaatee gàkk ci. bu fekkee bi ngay tari dañoo nekk di la taxawloo wala di laajee mën nga cee gàkk loolu ak takk la bu fekkee àgg nga ci nag boo toogoon ay fan wala ay weer wala ay at te gisoo ko itam doo ko fàtte te jamono bi nga koy tari itam buñ la doon jéem a jax-jaxal wala ñuy wax ak yow ci biir tari bi lépp du la ko yàqal du tey da nga ko mën a tari ba mu egg loolu la ñuy tuddee mokkal ñaar ya ok loolu moo tuddee loolu lañ tuddee mokkal ñaare loolu moo teqale ñett yi daal ci ni ma déggee. mu am leneen lum misaal daal ci laaj muy koo xam ne mën naa xasida ak midaad yi ci misaal moom la ko misaale buñ doon kuréel mën naa ànd ak nit ñi ci kuréel bi ba mu jeex waaye nag boo ko waxoon ne ko nañ la ko téyel nga tari ko du ko mën a tari kooku ba xam lim def ak mokkal lañ koy tudde wala ak takk wala ak miin loolu ak miin la te yaakaar naa boo déggee li ma wax da nga xam ne loolu kooku da koo miin ba nga xam ne bu ñëwee tàmbalee rek dana ko mën a àggale waaye nag mënu koo tari te du ko xool loolu ak miin la wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq. waa kay sëñ bi nee na day laaj góor goo xam ne dafa njaaloo ak ñaari jigéen yu bokkut yàlla incha allah doon leen musal genn jigéen ga mu am ak moom doom ju góor yàlla incha allah musal ci njaaloo geneen jigéen ga ca des mu am ak moom doom ju jigéen moom it yàlla incha allah musal waaye ba nga ne doomi jaalo la muy laaj ba xam ku góor kooku ak ku jigéen googu ndax mën nañoo dencante ñu koy tontu ne ko waaw loolu dafa bokk ci yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee wuute ñenn ñi dañuy wax ne bu fekkente ne am na ay mandarga yu koy tegtale ne moom mii daal moo njaalo benn mu saxal ko moom ci boppam wala ay seere yu mat sëkk am loolu moom doonte njaalo la ak doonte doom ji kenn du ko yéegal ci moom kon bu boobaa ñooñu duñ mën a dencante ndax mbirum deret la waaye nag li gën a wér te mooy mazhabu Malik moo di ne kay mën nañoo dencante ndax wala yaxrumu bi zina xalaalun waaw ñooñu day mel ne bokkuñ dara waaw ba nga xamee ne kooku nekkul seen baay shar'an dañuy wax ne kon nekkul seen baay xissan dañuy wax ne al maadumu shar'an kal maadumi xissan ñu ala kulli xaal bokk na ci masala yi borom xam-xam yi wuute waaye li ci mazhabu Malik daal mooy araamut moo dina lu mën a nekk la wala ilmu inda allah. sëñ bi nee na day laaj fóotum laab mi ñuy wax ci sharia
nga xam ne mooy yére yu ñu fóot ngir mu mën a laabu sharia ndax yëpp yére yu ñuy fóot lañ koy def wala ñu koy tontu ne ko déedéet yére yu taq sobe lañ koy def yére yu taq am saw wala ay def dara wala yu mel noonu wala lu taq deret yu mel noonu lañ koy def ndax yooyu ñooy sobe waaye bu dee dafa tilim kese loolu du ko jar mën nga ko fóote ak lépp luy dindi tilim tilim ji rek bu boobaa wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq ba tey sëñ bi nee na day laaj yan ñaan mooy yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam digle na ko ci kuy dugg ci wanag mu def ko waaw bokk na ci yi ci rot rek te am solo lool balaa ngay dugg ci wanag nga wax bismillah allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'is mooy da ngay tudd yàlla daan ne yow yàlla yàlla nga ma musal ci cheytaane yu góor yi ak yu jigéen yi ndax douche bërëbu cheytaane la nga musli ci cheytaane yi balaa ngay dugg waaw waaye boo xasee dugg nag dañuy sib nga di ko wax ndax biir wa nag dañuy sib ku fa tudd yàlla waaw ndax foofu bërëbu sobe la dañuy sib nga fay tudd yàlla hakada boo génnee nga wax xufraanak mooy yàlla yàlla nag ma jéggal wala boog nga wax alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa afaani maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo dindi sobe si nga xam ne bu continuer woon nekk ci man lor lay doon muy def dara yooyu ak tuur ndox moomu yàlla mi ko génn ci man daal maa ngi ko ci sant ngir génn gi mu ko génn ci man te defal ma jàmm yooyu daal bokk na ci yi ci rot jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi nee na day laaj yu aju ci tere giñ tere jaay ak jënd ci gannaaw buñ noddee nodd gu mujj gi ci àjjuma benn bi nee na day laaj ndax tere gi ak bàkkaar bi ci kiy jaay la yam wala boog kiy jaay kiy jënd ñoo ci yam ñu koy tontu ne ko kay kiy jaay ak kiy jënd ñoo ci yam ñoom ñaar ñëpp ku ko ci def rek buñ ko defee ñoom ñaar te xam ne ku ko ci xam ne noddu nañ waxtu wi jot na te amoo ngànt ñoom ñaar ñëpp am nañ bàkkaar bi waaw mu laajaat ne ndax jël taxi bu la indi ci jumaa jeeg yooyu ci la bokk ñu koy tontu ne ko déedéet loolu boo xam ne leeral nañ ko daan ne jaay ak jënd bu ajuwul ci àjjuma bi jël taxi bu la indi doonte gannaaw biñ noddee ngay soog a arrêté taxi bi sax loolu dagan na ak jënd ndox moo jàppe lépp lu aju ci àjjuma ji rek bañuñ nga jënd ko jënd ak njaay mu ajuwul ci àjjuma ji moom la ñuy tere ci waxtu woowu mu laajaan ne xeeti jënd ak njaay yi nga xam ne moom du jar tuxu comme lu mel ne ngay jënd dara ci sa téléphone mu misaal ko ci lu mel ne Orange Money wala yu mel noonu fi nga toog ci biir jumaa ji wala yooyu gannaaw bi ñoo doon dugg mujj nga jënd crédit sa Orange Money wala yu mel noonu ndax yooyu day dugg ci yiñ tere ñu koy toon ne ko kay ndax loolu moom jënd ak njaay la bu ajuwul ci àjjuma bi waaw te bi ñu waxee ne buñ xasee nodd gu mujj dañuy tere jaay ak jënd ak doonte du la yàqal àjjuma bi sax doonte jënd ak jaay ba du tax àjjuma ji raw la teewul dañ koy tere kon loolu nga laaj ci mbiru Orange Money ak yooyu foofu lay dugg moom doonte du la yàqal àjjuma ji waaye ginnaaw ajuwul ci àjjuma ji rek dañ koy tere ndax suñ borom dane buñ xasee nodd bàyyi leen njaay te dem ca julli ga na nga yitte woo mbirum julli ga wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq sëñ bi ba tey nee day laaj lan mooy àtteb wax ci biir wanag ñu koy tontu ne ko dañ koo sib araamut waaye dañ koo sib bu fekkente ne nekkut farata bu fekkee farata nag jumunte ñàkk lu mel ne nga woo ko la andil ndox moo laabloo wala boog nga wax joo xam ne ngir xettali ab jullit nga ci jublu boo waxut ab jullit mën naa lor wala yu mel noonu foofu moom da ngay wax kon waaye bu dul loolu wax joo xam ne daal mënoon nga koo xaar ba génn moom dañ koy sib waaye nag araamut wala ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq sëñ bi nee na day laaj al wirdul maaxuud mooy bi nga xam ne sunu sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ñu ko andil wax ne
ci yàlla la jóge jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak si ci moom mu jot li ñu ko day laaj ba xam lan mooy ay waxtoom ñu koy tontu ne ko waaw bu fekkente ne kaamil bi ak xafiif bi ñoom seeni waxtu mooy juróom benneelu xaaj bu mujj bi ci guddi gi muy jamonoy nodd gu njëkk bu dee suba gi fi lay tàmbalee ba ci fenku jant bi bu ko defee li tàmbalee ci fenku jant bi nag ba zawal loolu mooy daruri bi waxtu la waxtu boo xam ne ku am ngànt boo ko ci defee itam du garaawe noonu waaye boo ko ci defee ci dul ngànt nag moom def nga lu jaaduwut daal loo xam ne du ay teggin ak wirdu wi bu fekkee ngoon gi mi ngi tàmbalee ci boo jullee tàkkusaan ba noppi jëm gee ba waxtu gee bu ko defee foofu la muxtaar bi yam daruri mi tàmbalee gee ba li ñuy wax alfajrul kaadib nga xam ne ay 3h30 3h yooyu lay doon foofu la daruri yi ci ngoon gi yam wa hakada bu fekkente ne xaatam bi moom benn nga koy jëfandikoo moom kese wala boog nga koy jëfandikoo boole ko ak xafiif wala kaamil bu fekkee da nga koy jëfandikoo moom kese kon ba moog ñoom ñooy bokk waxtu moog xafiif ak kaamil ñooy bokk waxtu ci noonu ma ko leerale bu fekkee da nga koy jëfandikoo nag ànd ak xafiif wala kaamil kon bu boobaa day nekk gannaaw tisbaar ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee ndax day mel ne dañuy bëgg juróomi waxtu yépp nga di ci teg wird bu fekkee boo jullee suba ba noppi da nga def xafiif wala kaamil boo jëlee tàkkusaan def xafiif wala kaamil léegi nag tisbaar gi ak timis gi ak gee gi ñetti waxtu yooyu moo amut foofu ngay dugal xaatam bi waaw ñu bari nag ñaareelu xeetu jëfandiku yin wi moom lañuy xam te duñ ko matal bu ko defee dañ koy jaawale dañuy jàpp ne gannaaw timis ak tisbaar kese la te fekk gee ci la bokk boo delloo ci Ighnaaul Adim fii xabaaya awraadil xadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana da nga gis ne ak àgg na ci loolu noonu daane ak ginnaaw gee waaw wa hakada wal ilmu inda allahi taala wa bi tawfiq sëñ bi nee na day laaj lan mooy àtte fuddan ci góor ñu koy tontu ne ko dagan na bu fekkente ne defewu ko ci anam gunuroo ak anam guñ miine jigéen ci dëkk bam nekk ci dëkk bam koy defee xam nga bu dee fii fuddan say loxo yooyu ci aaday jigéen la kon day xaraam ci góor mu di ko def ndax boobaa nuru jigéen lay doon amaa lu mel ne fuddan sa sikkim bu bijjaaw nag wala sa kawar gu bijjaaw loolu moom dagan na ci góor wal ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq sëñ bi nee na day laaj lan mooy atteb imam bi mooy imam bi nga xam ne da doon xutba ajjuma ci biir xutba bi laataa muy julli xëy na bi mu daanee la xutba bi laataa muy julli mu daal di sant koo xamee ne def na lu rafet ci jumaa ja lu mel ne mu ne maa ngi sant diw mi nga xam ne andi na fi ay muket wala andi na fi ay rajo wala ab parleur wala yu mel noonu wala bi mu xutbaa ba noppi mu daal di wax ne am na jeneen jumaa juñ tabax bërëb sàngam daal di wax ne képp ku man di jullee foofa baax na ku man di julli see fii itam baax na ji ak jooja benn lañ li imam bi def daal nee na bi mu noppee coow yu bari ci ñi naan lim def sañ na ko ñi naan lim def sañu ko muy laaj nag bëgg ñu andil ko ci ay leeral ñu koy tontu ne ko waaw kay ñaar yim wax yépp ne moom la imam boobu def dara nekku ci ndax lépp loo xam ne lu intéressé jullit ñëpp la wala ku tagg kuñ war a tagg ak xas kuñ war a xas loolu lépp sañes na koo def ci xutba noonu la ko boroom xam-xam yi leerale ba ci tagg nit ku def dara lu rafet sañ nga koo def ci xutba bi xas nit ku def lu ñaaw itam mën nga koo def ci biir xutba bi waaw ak wax jullit ñi lépp lu leen di gën a jubóole ak lu leen di gën a yéwénal ak yee leen ci may mbir yu bëree bëri yooyu yëpp nit ki
sañ na koo def ci biir xutba bi maanaam ci xutba bi la bokk sax waaw loolu lépp ci xutba bi la bokk ndax xutba liñ ci jublu rek mooy lu jariñ nit ñi ak lu leen di gën a yéwénalal seen diine ak seen dunduk àddina te lii mu net li ci imaam bi lépp gisuma mu génn loolu xëy na ña koy critiquer ñoom dañoo jàpp ne xutba moom dafa war a yem ci rek wax mbirum àllaaxira wala mbirum dee wala yu mel noonu te fekk déedéet xutba nekkul ne ci loolu lay yem lépp lu aju ci diine nit ki rek te lu yooyu yëpp ci diine nit ki la bokk waaw wala ilmu inda allahi taala wa bihi tawfiq kon mbokk yi dafa mel ne loolu mooy li fi jotoon a teew ci ay laaj ñu ngi sant bu baax mboolem mbokk yi tàbbal seeni laaj ak ñi nga xam ne ñi ngi jottali seeni ñaan ak seeni encouragé waaw ak seeni cant lépp ñu ngi ciy sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala te di sant mbokk yooyu yëpp ñi ngi bàyyi xel itam am na mel ni mbokk moo xam ne day sàkku ab waxtaan wuñ defoon ci Karbala ñu indilaat ko xam naa nag jëmi waxtaan moom leer na ma fi mu toll nii yoratuma ko waaye ndax dafa mel ne audio la woon nii rek audio la woon nii rek nekkutoon waxtaan wu ma enregistré woon ci jëmmi téléphone bi loo tax rëcc na ma waaye incha allahu taala danañ ci dikkaat waaw incha allah ñu ngi ko koy di ko dig mboole mbokk yëpp waaw incha allahu taala xëy na ci biir weer yi nga xam ne ci la Karbala amee woon sax danañ ci dikk incha allahu taala ci anam gu yaatu incha allah am na mbokk moo xam ne itam nee na day sàkku jotaay yiñ defoon daaw bi màggal gu mag gi di jublu si doon ci wax lu jëm ci wàllu dunduk sëñ bi ak dara ci yoonu géej ga moom nee na audio yooyu la soxla woon ak wala yu mel noonu nga doon na ko waaw yooyu moom mi ngi fi ñu ngi koy dig moom it di ko dig mbokk yëpp incha allahu taala bu weeru màggal gi duggee rek muy weeru digg weeru ñu wax digg gàmm muy weeru safar incha allahu taala danañ indiwaat jotaay yooyu yëpp ak yeneen sax yu ci dolliku ren incha allahu taala ndax bu ngeen fàttalikoo daaw ñu ngi yemoon ci biñ demee ba wax ne sëñ bi mi ngi war a jóge ca géej gi nag di ñibbisi yaakaar naa juróomi jotaay lañ ci jotoon a def yoo xam ne benn bu ci nekk daanaka mat na ay fanweeri minutes yéen yi ëpp ko waaye jotaay yooyu suñ borom def na tawfiix yëpp mi ngi fi booba foofu lañ yemoon yooyu yëpp danañ ko jàllalewaat ren ak sofaat ci leneen luñ ci mën a sofaat ba fu yàlla tudd rek na fa la ñuy yem ren incha allahu taala ñuy sant yàlla bu baax di sant mbokki jullit yëpp di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk